ما زالت تبشرها حتى أنار نواحي الشام للتهم إن البشائر ورن تيغن يغا خامن ñoy bégle ما زالت dañu تبشرها ديكو bégal moom Amina nan ko yëgal ne ki gën ci nit ñi yaa ko ëmb حتى أنار ba leeral leer ga nawaaxi shaami wàllu shaam li tahami jëm Makka xam nga tihaama mooy xijaaz waaye taham fii Makka lay tekki tuluuhu wa tuluuhu lmushtari taqtarana yaa saada muqtadisin min nuurihi alamami tuluuhu fenkug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga Cheikh Al Hadj Malick dafa jël yonent bi rek def ko weer wala biddiw boo xam ne dafa feq mu ne yonent bi nag bi muy judd wa tuluu'ul mustari ak fenq ak biddiw bu ñuy wax mustari nee na iqtarana lënkaloo nañ xam nga li ngeen di tuddee mooy juróom-ñaari kii yi wër lee kii déedéet mustari benn la ci kii waay planète yi mustari xafru mooy dëlluñ waaw mais mustari ci planète yi la bokk mooy ay mustari ay zoxal ay miriix waaw ci planète yi la bokk léegi nag biddiw boobu nee na jamono yi yonent bi juddu ci lay feeñ Cheikh Al Hadj Malick nag ne yaa saada muqtadisin woo naa texeg aji niitu min nuurihi ca leeram nga alamami ba di aji matale te mooy ku ko gëm dugg ci diine ji topp ko kooku déedéet alamami la ba di aji matale lamma ataaha alladi yati nisaa ra'at janaaxa tayrin nafa ma haala min jusumi Cheikh Al Hadj Malick ca teggin ya tuddut sax mat daf ne lamma ataaha ba dikkalee soxna sa alladi la nga xam ne mooy mat wa tudd ko sax daf ne alladi la nga xam ne ngir teggin yati day dikkal annisaa ak jigéen ña su fekkee dañoo ëmb nee na raat gis na moom soxna si janaaxa tayrin laafu njanaaw lu weex tàll njanaaw loo xam ne nafaa dàq na maa haala la tiitle woon ci kuy matu min jusumi ci ay mbir yu di aji màgg nee na daal mel na picc mu wax tàll moo jël laaf fi rek raay ko ci biiru soxna si lépp lu mu doon yëg rek doonte yëgoon na metit loola dañ bi nga xamee ne nag soxna si yewiku na mi ngi lay wax jigéen ñi ko ndokkeel si wa shammatatha nisaau zahiratu sanan tashmitaha almalau al a'la dawul karami wa shammatatha ndokkeel na ko annisaau jigéen ña azahiratu ñay kem fleur sanan ci leer tashmitaha kem ndokkeel ga ko ndokkeel almalau mbooloo ma al a'la ma ca kaw te mooy malaayika ya dawul karami malaayika yooyee nga xam ne ñu tedd lañ wa ma ra'at sittuna zahraau aminatun min al ajaibi fa taadaada la tarumi fa taadiida it baax na sëriñ bi moo ne ma sëriñ Alioune Guèye nee na ko fa taadiida baax na wa ma la nga xam ne ra'at gis na ko sittuna xam nga arab yi sayidatuna dañ koy wax sittuna moo tax da ci seen dialecte bi dañuy wax la sittuna suñu sang ba kooko kan la azzahraaw ka mel ni fleur ci côté yépp kooko aminatun amina la tudd li mu gis min al ajaibi ci ay kéemtaan Cheikh El Hadj Malick nee na fala tarumi bu ndax munoo ko wa qad ra'at niswatan qad qulna asiyatun wa bintu imrana tiikil xuuru laa tekini jigéen ñooñee ko dikkal nag wa qad ra'at gis na moom soxna Amina niswatan ay jigéen bi mu gisee jigéen ñi moom soxna Amina dafa tiit daf ne waaw ñi ñan lañ ak fu ñu ma xamee ak fan lañ yéege ne man yeewiku naa qad qulna
jigéen ña ñoo ne ko ñun soo ñu xamut xam nañ la ñoo ne ko kii asiyatun asiya la bintu mazahim xam nga muy soxna firawna sa wa bintu imraan kii nag maryam la doomu imraan di yaay isa tiiki ñii ci des nag alxuuru mooy jigéen ñu yaatu ñu ay bët te wexle ko tàll te nagu bët wa ñuul kukk ca digg ba laa takki mii bul jàq ñu ne ko daal kii asiya la bintu muzahim soxna firawna sa woon kii mooy maryam bintu imraan yaay isa ñii ci des nag ay xuurul ayni lañ yu jógee ci àjjana ñëw di la ndokkeel waaw kada algamaamu alladi ma fihi min algaraaib alxurri kashfa sirri la tasumi cheikh alxaaji maalik nee na kada naka noonu algamaamu niir wa alladi niir wa nga xam ne maa fiihi la ca nekk fiihi ma nga ca man xaw ma lu mu moo tax kashfa min algaraa'ibi ci mbir yu yéeme alxurri ya di way siiw cheikh alxaaji malik ne laa tasumi bul sàkku kashfa sirri wuñ ñi sekkare bëri man nag bum la sóob ci naan danaa xëy tey gëstu ji niir wa lan moo ca nekk mi ngi lay limal rek yenn tii nga xam ne gis na ko keroog bi sayduna muhammad gane àdduna muy bi jantam bi fenkee ci makka ra'at thalathata a'laamin qad intasabat fi ka'batin mashriqin wal maghribi irtasimi ra'at gis na moom soxna si di sayidatuna amina thalathata a'laamin ñetti drapeau qad intasabat yoo xam ne dañoo samp drapeau yoo xam ne dafa jékki-jékki rek gis ñu samp xamul fu jógee ku leen samp fii kaabatin benn ba ma nga samp ca kaaba ga mashriqin muy atfu bilaa waaw benn ba ma nga samp ca penku kaaba ga wal maghribi benn ba ma nga samp ca sowu kaaba ga cheikh alxaaji maalik ne irtasimi toppal ndigal ñu ne cheikh alxaaji maalik waaw yow li nga wax bëri na de lu ne tudd nga ko fi mu ne li ma wax wóor na cëng ne su ma ci giñoon du ma teñu tallahi ma xiftu ta'nisan ala qasami sharwaahu ma dammahu al asdaafu min tuwami tallahi giñ naa ci yàlla man Maodo ñu ne ko lu la tax di giñ mu ne maa xiftu ragaluma ta'nisan ak teñu mooy billaahi tey duma dem mbar soo demee mbar teñu nga billaahi tey danaa dem mbar soo demul mbar teñu nga ala qasami ci sama ngiñ lii mu ne sarwaahu ku mel ni yonent bi maa dammahu dutu ko tapp al asdaafu sadafiya min tuwami ci tëmbi wurus ku mel ni yonent bi jigéen dootu ko jur loolu rekk la bëgg a wax mi ngi lay wax nag ban jigéen moo nekkoon sage-femme ba ana kan moo ko rewli moom yonent bi mu juddoo wa qad ataa qawmaha shafaawu shaafiyatan suduura man munixu tawfiqa fi lqidami wa qad ataa dikke na qawmaha nitam ña ashafaau sage-femme ba ko doon réewli te shafaau la tudd mooy yaay abdurahman shaafiyatan muy aji saafara nag suduura man xolli ña nga xam ne munixu mayeef na leen ak tawfiqa dëppale kàttan ci topp fil qidami ci njëkk képp koo xam ne ki yàlla baaxe na la keroog soxna si dugal na ci sa xol mbégte te mooy xayrul aalamiina sallallahu alayhi wa sallam gane na àdduna mi ngi lay wax yonent bi mu ganee àdduna niñ ko fekke ak liir yi niñ daan leen daan fekke dafa wuute wa id ataa kaana masruuran yuqaalu wa makki xuulan kama kaana maxtuunan bila alami wa id ataa bi mu juddoo kaana nekk na masruuran di ku ñu dog ak lutam yuqaalu waxeef na loolu wa makxuulan ñu fekk ku ñu tusngal ko kama kaana naka la nekk maxtuunan di ku ñu làkkal mooy dugal néegu góor bilaa alami ci lutul metti ndax yonent bi awraam dee su ko gis loolu moo tax balaa judd yàlla defal ko yooyu yépp dégg nga de wa axrajathu nadifan ma bihi qadarun limla wa min tibihi tathiru li sutumi wa axrajat génne ne moom shafa muy sage-femme bi
kan la génne hu yonent bi mu mel na nazifan mu set wecc maa bihi nekku ci qadarun salte xam nga kon taakid la su ne woon nazifan doy na maa bihi qadarun lum ci wut koo koy tasyil ci balaaga Cheikh Alxaaji Malik na lim laa lu tax ba yonent bi buy judd du set wecc wa min tibihi te ca teeyam ga ab tatxiiru la laabe li sutmi ci mbell yépp wala ci cosaan yépp maanaam lu laab wala lu set rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële dégg nga de mi ngi lay wax yonent bi bi mu juddoo nan la def yuumi sababata miqdaadan asaabi'ahu mithla almusabbixi yarnu lulwa daa himami yonent bi daal dafa juddu ca péelu yuumi muy junju asababata baaraamu sànnikaay ba miqdaadan muy aji ñëpp asaabi'ahu baaraam ya ca des mithla almusabbixi ni ki nga xam ne kiy julli ni muy tàllale baaraamu sànnikaay di ci sabbaal yeneen ñu mu ngëb ko yonent bi bi mu juddoo noonu la def yarnu muy jax alulwa kaw téen jëm kaw daa himami mbir bu muy boroom ak yittewoo ca la muy xool boroom xam-xam yi nag wuute ci dafa wax allahu akbar wala dafa wax alhamdulillah kathira wala dafa wax subhanallah bukratan wa asila dafa ne jalaala rabbin tudd naa màggug buur rafian bu di aji yëkkatu ko qaala la wax xiina ataa waxtu wa mu tuddoo te kon mooy allahu akbar kabira wa qiila am ñu ne déedéet sabbaxa dafa sabbal te mooy subhaanallahi bukratan wa asila fii takbiiri bil idami mbir mu muy aji nekk di màggal aji màgg te mooy yàlla xam nga kon ndax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira la wax wala dafa wax subhaanallahi bukratan wa asila mën naa boole yépp dégg nga wa ra'suhu jaa min yumnin wa min ibarin uthnaa wa ayna xabibillahi min ratami wa ra'suhu bopp yonent bi jaa dafa mel ni bi muy dikk dañ koo bind mu dikke min yumnin ci barke wa uthnaahu ñaari noppam ya dafa mel ni dañ koo bind min ibarin ci dégg ak waar ayna xabibillahi ñaari bëti soppeb yàlla ba dañ koo bind min ratami ci kers loo teg sadrun wa qalbun fuaadun lil xabibi min al rahmati al udma wa min raxami sadrun xam nga dañuy wax sadr di wax fuaad di wax qalb tey lii mooy sadr lii mooy fuaad xol nekk nii dégg nga de kon nag sadrun xol wala sadrun dënn dafa mel ni dañ koo bind min al ixlaas ci sellal wa qalbun xol ba dafa mel ni dañ koo bind min ar rahmati ci yërmande fuaadun xol lil xabibi ndax am na ñoo xam ne ci luxa qalbu ak fuaad yépp xatfu taraaduf la mooy homonyme ñaari mooyu bokk lu ñuy tekki signification xam nga ki mooy turandoo ci français rek lu leen di wooye waaye dana am tuuti différence mooy am na différence kon sadrun dënn dafa mel dañ ko bind min al ixlaas ci sellal wa qalbun xol ñu bind ko min ar rahmati ci yërmande wa fuaadun ba tey xol ba tey lil xabibi ñeel soppe ba dafa mel dañ ko bind min raxami ci cofeel
xam nga rahmati ji al uzma ba di aji màgg rek la al uzma sifa la ci rahma rek sadrun da nga koy indi ci ixlaas qalbun nga indi ko ci rahmatul uzma fuaadun lil xabibi nga indi ko min raxami gis nga ko de ñu dem waqul min addikri wa tasbixi thumma rida lisaanuhu shafataahu lwajhu faxtanimi waqul neel lisaanuhu làmmiñam wa dafa mel ni dañ koo bind min addikri ci tudd yàlla loolu rek mooy liggéeyam wa shafataahu ñaari tuñam ya dañ koo bind min a tasbiixi ci sàbbaal alwajhu kanamam nga dafa mel ni dañ koo bind min ar-rida ci ngërëm foo dajeeg moom kanam gi day leer faxtani mi màngal loolu dégg nga wa riiquhu sha'ruhu al-asfaa min asalil jannati wan nabti ama al-kaffu min karami wa riiquhu lorom wa dafa mel ni dañ koo bind min asalil jannati ci lemu àjjana ndax neex xam nga àjjana wax nañ la ne am na fa dexu lem min asalin musaffa am na fa dexu sàngara am fa dexu ndox am fa dexu soow ñeenti dex yi am na fa wa riiquhu lorom wa dafa mel ni dañ koo bind fa min asalil jannati ci lemu àjjana lañ ko binde sha'ruhu karawam ga dafa mel ni dañ koo bind min nabtil jannati ci gàncaxu àjjana ndax nooy dégg nga de amal kaffu ndaal tenqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni dañ ko bind min karami ci tam loolu leer na gis nga yooyu mu la wax bayit yooyu boo demee xukamaa yi dafa am lu ñu bindoon dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo bind mel ni boppam bi daf koo bind ci barke ñaari bëtam yi mu bind ko ci kersa nopp yi mu bind ko ci dégg ak waar làmmiñ wi mu bind ko ci tudd yàlla ñaari tuñ yi mu bind ko ci sàbbaal yàlla kanam gi mu bind ko ci gërëm xam ne foo dajeek moom kanam gi day leer dënnam bi mu bind ko ci sellal xol bi mu bind ko ci yërmande ba tey xol bi mu bind ko ci ñewant ñaari tenq yi mu bind ko ci tabe karawam gi mu bind ko ci gàncaxu àjjana lorom yi mu bind ko ci lemu àjjana bi mu bind yooyu yépp nag ba mu mat mu jël ko nag yónni ko ci nit ñi muy ab kado moom la maam alxaaji Mansour naan ka annahu kama yasha sawarahu baari nasa mu ne yonent bi dafa mel ni bi ko yàlla bind yonent bi moo naan ko sama bopp bi defal ma ko nii na mburngalu nopp yi na def nii tànk yi na def nii loxo yi na def nii moo tax Moussa Ka ku yéeme la moom it ci benn woy bu mu ciy wax day wax ne boppam bu mburngalu ba ak noppam yu rëy ca sax bëtam yi muy walbati lamsal fa yàllaahu waaw boppam bu mburngalu ba ak noppam yu rëy ca sax bëtam yi muy walbati lamsal fa yàllaahu loo teg am nun xam nga kóolute fu mu ko jële ci turu yaayam bi ñuy wax Amina ci la ko jële shifaa'un saafara xam nga fu mu ko jële ci sage-femme bi ko réewli muy Shafa sawaabun yool xam nga fu mu ko jële ca ndey njaabalam ja Suwayb suma may manatun xam nga barke fu mu ko jële ci ñi ko doon nàmpal murdiaatuhu xilmun lawat xam nga fu mu ko jële ci xalima bintu saadiya saadun texe xam nga fu mu ko jële ci giir banu saad yii yépp nag li badrin ñeel weer nayirin wu di aji leeral timmi wu di aji mat lu ngeen def al amami ba di aji matale al amami ba di aji matale lu ngeen teg wa qad tawalat ala al afaqi wa tasalat bushra al hawatifi fi miladihi al karami wa qad tawalat toftaloona wa tasalat te jokkaloo xam nga toftaloo ak jokkaloo wuute na
alal afaaqi ca gox ya lan bushral hawaatifi wooy dégle yi nga xam ne da ngay dégg kàddu ya te doo gis jëmm ya fii miilaadihi ca juddoom nga alkarami ba di aji tedd keroog da ngay seen ay jum yuy tàkk ngay gis luy wax ci kaw nga dégg luy yëngu moom la Cheikh Al Hadj Mal daal kadal xamaamu alladi ma fihi fii min algaraaib alwurri daal kashfa sirri la tasun xarrat li mawlidihi al awthaanu wan baatat fawaaqibu shuhbi tarmi al jinna bi rujmi xarrat rot na xarrat daanu na li mawlidihi ca juddoom ba al awthaanu xeram ya buñ ne wasat nag ci doj rek lañ koy jële buñ ne sanam mën na nekk doj mën na nekk weñ mën na nekk bant mën na nekk xeer mën na nekk leneen wan baata te yónniku fawaaqibu shuhbi dun ya nga xam ne lum dal daf koy bënn lakk ko tarmi muy sànni aljinna jinne ya bi rujumi ca saan ya xam nga inna kunna naqudu minha maqaada li samaai fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rashadan inna la nadri asharrun urida biman fi l ardi am arada bihim rabbuhum rashada tazalzalat ustuwanaatu lmuluki ka'batin thalathata ayamin falam taqumi nee na tazalzalat rëng-rëngi na ustuwanaatu lmuluki mooy poto ya ustuwaan mooy amuut mooy poto mooy seen sato ya seen pale ya guddi gi yonent bi juddoo sato yépp dañoo rëng-rëngi Cheikh Al Hadj Malick ne ka kaabatin kaaba ga moom it rëng-rëngi na talaafata ayaamin ñetti fan falam taqumi dalu ñetti fan nga fekk kaaba gi muy lox maalat mamilan ma al arkaani aw sajadat taadima mus maalat jàng na mamilan ak jàng moom kaaba gi ma al arkaani ànd ak ponk ya ca sax ya nga xam xajarul aswad ruknul yamaani ya ca sax yépp ca kaaba ga aw sajadat ba mu sujjóot aw ji maanaa xattaa la nga ne lu ko waral mu ne taadima mustawjibi taadimi màggal ku ñu war a màggal muxtarami ku ñu wormaal xam nga boo ko posé waatoo it mu nekk débat ci kaaba gi nan la defee noonu sujjóot daanu delluwaat taxaw ñun ci wàllu science du mën a dugg ci sa bopp dégg nga wa fi lwilaadati minhu ljafnatu lfalaqat walinfilaaqu ujaabun inda qawmihimi wan falaqat nee na tàcc xar fi lwilaadati ca juddu ga aljafnatu bagaan ga minhu ngir yonent bi Cheikh Al Hadj Malick ne walinfilaaqu xar ga ujaabun kéemtaan la inda qawmihim fa seen nit ña liir bu judd rek dañ ko ci këpp wala ñu jël liir bi taaj ko ci yonent bi judd na ñu teg ko ci mu toj ndax yonent bi léppam xar baax la sinon kon mu yem ak ñenn loo teg wa qad hawat surufaatul bayti wan hadamat iwaanu wal maau mislu naari fi zarami wa qad hawat rot na surufaatul bayti potoy néeg ba wan hadama te mabbu al iwaanu xam nga iwaan perse yi ñoo ko daan am benn tabax lay doon boo xam ne dañuy tabax côté bii ak bii ak bii côté bi ngay duggee dañ koy bàyyi mu ne fàng pale moo ko wuutu léegi buur ba nag fa la daan toog fa la daan waxtaane mbiri askan wa kooku mooy iwaan wal maa u ndox ma itam nga xam ne mooy nahru Dijla ci Irak la nekk itam fi zarami aji nekk la ci dox ndox moo xam ne am na lu ma junni at ak dex di dox di daw yonent bi judd rek mu ngiis mislu naari kem safara waa Faris amoon nañu safara junni at muy tàkk booba at mu jot dañuy wut téeméeri nit yoo xam ne ñoo koy taxanal safara la woo xam ne dañ ko daan jaamu keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo safara woowu dafa fay dex ga ngiis iwaan ba nag fukki poto ak ñeent tocca te ñaar fukk la ak ñaar wal mubadaanu ra al abaala qaidatan xaylan iraban tajubu dijla bil xadimi maa defa leen xadami ma ba lu ngeen def
xadami yéen ñëpp moom ngeen def wal muubadaan ah waaw muubadaan mooy qaadal qudaat xam nga juge yi ki leen jiite ñoom kooku lañ daan tudde muubadaan raa dafa géwantu gis al abala ay gëléem qaidatan di ko wommat xaylan ay nit iraaban yoo xam ne ay arab lañ Cheikh El Hadj Malick tajuubu ñuy jéggi ak dijj la dexu dijj la ca Irak bil xadimi ànd ak gaaw moom daal muubadaan dafa gis ay gëléem yoo xam ne ay arab ñoo leen di ommat ñuy dox dox bu gaaw mu xëy ne ñun daal war nañ koo laaj ku ñuy wax Abdul Masih ñëw ci Satiix di ko laaj si Abdul Masih satixan jaa saailahu mujibahu wa huwa qad awfa ala shabibi Abdul Masih jaa dikke na satixan satiix benn gisaane kat bu yéemale woon amutoon yax amutoon ay caas amoon na siddit nag ak kaangam bopp ak i loxo la yoroon dañ ko daan lem dañ koy lem boole koog bopp bi noonu rek teg satiix moomu nag dañuy ñëw laaj ko li nar a xew ci juróom-benni weer yi mu wax leen ko ñu delluwaat bu juróom-benni weer yi jeex Abdul Masih nag biñ ko waxee géwanti gi mu ne naa dem bu ma demee laaj ko mujibahu muy aji tontu ko moom Satiix maanaam Satiix di tontu Abdul Masih wa huwa te booba Satiix qad awfaa capp na ala shabimi ci dee booba mi ngi bëgg a dee loolu la Maodo bëgg a wax mu di ko firil géwanti gi nag Satiix di firil Abdul Masih géwanti gi ne ko inni tilaawatu qad baqat wa qad zaharal waalil hirawati waylal fursi wa shaami ini tilaawatu ndem jàng moo xam alquran la wala leneen qad baqat bari na wa qad daharate feeñ alwaali aji gàddu alhirawati aw yet waylal fursi woonaa toroxte faris wa shaami ak saam bis bu ngeen demee ba gis ñi jàng alquran bari ngeen gis ñi gàddu yet bari perse yi faris ak saami ñoom say boo ñu xam ne seen toskare ñëw na nguur gii ñu nekk dinañ ci jóg sa yamlikuuna yadun minhum axi malikan mithla surufaati lam yaxta min alkalimi sa yamlikuuna danañu moomaat yadun limu loxo malikan ci ay buur minhum ci ñoom axi yow sama mbokk mu ne leen fukki buur ak ñeent daal danañ faluwaat ci ñoom waa faris yi waaw moo leen dese misla surufaati day tolloo surufa muy poto ya fa des ndax bi yonent bi juddoo fukki poto ak ñeent ñi ne fukk ak ñaar moo ne tàcc xar léegi nag yem des mu ne leen la fa des ci ay poto nam toll rek danañ amaat buur yu ni toll moom la ñuy faluwaat Cheikh El Hadj Malick ne nam leen ko waxe woon lam yaxta juumut moom Satiix minal kalimi ci ay wax ba fukki buur ak ñeent faluwaatee ca ñoom daal la nguur ga jeex ca ñoom xamlul asa sunnatun lil anbiyaai maan kun xaamilan yabna miimin tan amin shaxami xamlul asa yor yet sunnatun sunna la moo tax tukulóor yi moom daanaka foo leen fekk ñu yor asiyet wala pëli lil anbiyaa ñeel yonent yi maan ñoom ñépp kun na nga nekk xaamilan di aji yoon aw yet yab na miimin yow doomu ñen fukki at soo ko defee tan a danga sori min shaxami ci rëy bi isri xamsiina aamal fiili qad talaat saadu suudi li di saadin dude bulami bi isri xamsiina gannaaw juróom fukk yow man ci ay bis yow man ci ay bis aamal fiili ci atam ñayya bi nga xamee ne gàddaay gi defaraguñ ko di ci taarixal booba arab yi ci aamal fiil lañ daan taarixal biñ ciy taarixaal ba xusay ñëw ñuy taarixaal ci xusay gannaaw xusay nag ci la ñuy taarixaal ci hijriya amal fiili ci atam ñay ma
qad talaat la fenke saadu suudi texeeg way texe yépp li di saadin ci ku namma texe bi muy juddu nag bi muy fenk nag dugg ak bula bi mu fenk ci lëndami kukk àdduna boo xam ne àddina jaamu xiram la àdduna kàccoor la ku mën sa moroom duma àdduna néewal doole la lekk alali jaambur ila axirihi wa kaana milaaduhu milaada ixwatihi wa daaka inda tuluuci alxafri kaana numi wa kaana nekkoon na milaaduhu juddoom ba milaada ixwatihi di tolloog jamono ja nga xam ne ca la mbokki yonentam ya juddu woon wa daaka jamono jooju inda tuluuci alxafri xafri na kooku mooy dëlluñ ñetti biddiw lay doon yoo xam ne dañuy dajaloo ci benn place kër la itam yi nga xam ne weer wi def ci wàcc muy xafr manzila la ci manazil yi nga xam ne weer wi def ci wàcc kaana nekk na nu mi di ko askane ci xafr nee nañ ci jamono jooju ci la judd takusaan dégg waaw dégg nga min baadi ashrina linnisaani jaa lana saadun wa fawzun wa gunmun gayru muxtanimi mu amee nag yonent bi mi ngi judd ci burjul xamal ku ko bëgg a xam burjul xamal mooy li ngeen di wax kii gaa yi lim ci journaux yi waaye kii en ci tubaab